mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar abonné leen suñu chaîne saa su na ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. Ahmed Suzanne Camara lañu invité woon ci Sen TV moom nag ca invitation ba mu am ab révélation bu doy waar bu mu fa def mën nañ ne sax dafa rëccale ndax moom Ahmed Suzanne Camara daf ni ñaari militaires yi nga xam ni dañ di ay gendarme daal di disparaître ñu retrouver leen ñoom ñëpp ñu ñàkk seen bakken li ko waral du lenn lu dul dossier Pape Alé Niang bi nga xam ne ñoom dañ cee laale du samay kadduy Ahmed Suzanne Camara la ko journaliste yi laaj ne ko yow li ngay wax nii affirmation la de te amul kenn koo xam ni génn na officiellement daal di ciy wax du waa gendarmerie nationale du kenn yow yaa ko wax foo jëlee lu ni mel Ahmed Suzanne Camara ne lii man la engagé man la concerné waaye la nga xam ne dal na leen ñoom ñaar ñooñee c'est parce qu'ils sont directement impliqués dans l'affaire Pape Alé Niang par rapport ak dossier wu gendarmerie nationale bi nga xam ne dafa fuité mu nekk ay mbir yoo xam ne ñoom Mollah Morgun Ousmane Tounkara ak ñeneen ñu ci bëri ba ci Babacar Touré ñu ngi ci doon wax di junju ne état du Sénégal loxoom taqee na ci tey nag Ahmed Suzanne Camara moo ko daal di dëggal confirmer ko xamle ne ki nga xam ni moo di Didier Badji ak Fulbert Sambou ñoom ñaar ñëpp dañoo nekkoon ñoo xam ni dañoo lié directement ak Pape Alé Niang alors que Pape Alé Niang biir cellule am nee na ñoom ñaar ñoo ñee xamu leen ci Adama ak Awa lijjantiwu leen xamul lenn loo xam ne jot na koo séq ak ñoom te ba noppi ki nga xam ni moom moo di Badji saa su nekk ñu wax ko moom dafa nekkoon garde du corps bu Nafi Ngom Keïta te Nafi Ngom Keïta am na doomam bu tudd Fadilou Keïta boo xam ne il fait partie des responsables de Pastef kon nag xel ñaaw na te Ahmed Suzanne Camara lii mu wax nii dafa am fu wér te wóor fu mu ko teg nekkul une déclaration gratuite nekkul itam xibaar wu mu génne nii tout simplement mën nañ ne nag da koo rëcc ndax ba mu koy wax sax ba mu ko waxee ba noppi moom dafa daal di tiit waaye bañ ko laajee sërkatal ko ci la ko daal di dëggal loolee nag di wane encore une fois que ne dans ce Sénégal nous ne sommes pas en sécurité nag ñoo ko mën a may suñ bopp mooy que ne la ñu jëflante woon ak maître Abdoulaye Wade ba muy xëccoo 3e mandat ñu jëflante ko ak le président Macky Sall wan ka ne ko kat réew mi moom moomu ko réew mi abaluñ ko réew mi saraxuñ ko dañ ko dénk ngir moom mu daal di ñu koy yoral ci yorin gu rafet yorin bu jaar yoon boole ko lépp loo xam ni daf di force vive de la nation waaye bu ko deful nag sénégalais yi am nañ seen droit daal di exprimer wu te def nañ ko ci élection locale yi def ko ci élection palum député yi atum 2024 lañ koy confirmer wan ko ne ko Sénégal gii ça appartient au peuple nous sommes un peuple souverain et c'est nous le peuple qui décidons et nous déciderons de vous faire quitter le pouvoir et cela quel que soit le prix à payer ci jàmm ak salaam lañ koy defee wan la ne la le peuple est souverain nous sommes un Sénégal uni waaye itam fii ci Sénégal amul ku ñàkk fulla wala ku ñàkk fayda koo xam ni daf fi yeewoo ba tax war a mën a bàyyiwaat président Macky Sall mën a jiitewaat suñu am réew atum 2024. AGT News mbokki internet yi safoo setaan AGT News lii moo nekkoon li fi gën a fës abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.